képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. Masamba faati mbindam ab yàq sax du tane xam-xam bay soole sëñ bi ñoo ko jàngal ñoom ñoo ko sol ba feesal dell xam nanu ne ngir daa taxoo sëñ bi ci ndaw mës la daw yu xewul sëriñ bi fonk ko faggul ko cëram kawe na ngir ànd ak sëñ bi moom fanweeri at yu tegal moo tax ba fam ne ca sëñ Tuubaa ñu neefare Daru Salaam bi ko sëñ bi sañ ci ànd na ca ne ca ñoom di ndaw loo xam ne lii xare na lu sëñ bi wax rek mu dal koy def ca nam ko bëgge lu man yónnee bu ñuy wax bàcc rek xelu na ba mujj sëñ bi gërëm mag ñooñay di gërëm soppoon ko fonkoon ko doyloo woon ko nag tul ne ngir maanoom nga kuy yónnee ca ngir sawaram googeeg jubam calane doy gam doyoon sëñ bi sax moo tax ba taaw ba gane adduna Seex Mustafa mu woo ko dal di ko ne demal defal ma la war ci ngan joxaat ko kayit woo xam ne tuwa bu bis baat ba ndem di kul calane ay wute daa am ci tur wi nag te xaw ma wér ngir ñi dañoo wax ña leen wax ixtilaaf bëri na ngir sëñ bi daa wax ne Masamba faati buñ taagee te bés ba teewuma génneel lii te nan ko wane ngir booba daa fekk sëñ bi wër barab bi fi gën muy pàkku Tuuba te Tuuba fam ne woon sori na sëñ bi wax sëñ Masamba faati wool ma sa baay te wool ma moom soxnam Jaara dal di ko ne nañ tuddu gan googu fuñ teew maa fa teew fu ma teew yónneen ba teew fa te saagan ngi du genn gone sëriñ bu soobee sëriñ Maam Moor ba tuddu joxe ñu toog fa ab diir gisuñ Seex Bamba kenn ku ne daa jaaxle boobee la sëñ Masamba génn kay wajo ko baayam mu dal koy tudd wax nañu ne sëriñ bi yéem na ca lool sëñ bu soobe ne turu wamtaamu moom la ko jox ne xol ba seddatina Masamba faate sëriñ bu soobe ci sanc bu Tuuba nekk nañ foofa njal been googa nag metti na fukk ak juróom ñaar ñi ànd ak sëñ bi bàcc cara Masamba bis bu ne kaamil nan ko wàcce fu ne sëriñ Masamba de ne seen guddi gan fa fanaan naanun fa ndox marwa daatal lool fi nun banu ne siiw gis lu mel ni ki ak suumbaa sayaan wala de te gay na yeeg segg yeeg mbaam àll yaa ngi fu ne ku nekk jàng na ab kaamil bu mat sëkk ngir fanweer la kii jël kaleet fanweer dogam nokku na ngir sëñ bi mooy wax ni kii yow tàmbaleel Baqara ba ma keemareem buy wàcc tàmbali na ca Baqaraam kii jëloon bopp suuf bi jël ba ca kaw kaamil bu jàllaw le lay doon yool ba nag bari na sëriñ Ibrahima buusam bil kilaan ma di doom ci sëñ Masamba nu wax nag biib xibaar dëggu na ne sëñ bi moo wax Masamba tàmbaleel Baqara sëriñ ma Yaasin umeen Maryam ba àggale na noon lañ fanaane ba bët set kenn ci nun nelawul sëriñ bi bég na keroog dal leen fa lool mage na ne sëñ
ne sañ ci Tuubaa bi mook sëñ bee taxoo ci lu mat diirub juróom ñaar ci ay weer luñ fa mos jafe na sëriñ Masamba demoo dee toppataa lañu daa mos foofa ak lañu naanaan wér gën ak ëpp na sëriñ Masamba demoo daa toppatoo lañu daa naan foofa ak lañu daa mos wér gën ak ëpp na sëriñ Masamba demoo daa toppatoo lañu daa mos foofa ak lañu daa naan wér gën ak ëpp na sëriñ bi wóolu ga teg bis nag mu wóolu ko nag amiinu sirriya laa lay def sa xam landi na mooy bind lépp lu sëñ bi aaje woo ki miram léeg-léeg mu woo ko ci waxtaan wax ko nag ruqe na mook sëñ bi diirub juróom ñaar nag ci weer yu tofal yàlla ak yónneen baa di seen wettal keneen du fa ne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yëpp di nuyu njabootuk sëñ Masamba Faati gépp di tag nuyoo bi ci loxo Baay Sëriñ mu matale ko ci mbooleem doomam yëpp di leen sant bu baax a baax. suñ tànk tey dañuy ñëwoon rek ngir nemmeeku siyaare si ko ci bis bi ñu fàttaliku sëñ Masamba Faati ndax sëñ Masamba Faati day kenn koo xam ne ci ñi njëkk a nangul sëñ Tuubaa ci la bokk, ci njëkk a ànd ak moom ci la bokk, ci ñi jaayoon bokk gi ñu amoon ci seen diggante ak moom jëndi ko ak taalibe tërbiyewu ci la bokk ba yàlla xewee na ko bi mu ñëw Tuubaa ñu ànd mu tërbiyewoo ci biir Tuubaa it ba ni sëñ bi demee Jolof bi sëñ bi jaale si sëñ bu soobi it ñu ànd kon am na cërit bu mag ci sëñ Tuubaa guddi gi sëñ bi njëkke fanaan fii ci ñoom doon jàngaloo ca la bokk waaw kon ku yàgg ak sëñ bi la waaye moom ku tërbiyewu la sëñ Abdou Khadre da ko daal lim naan sëñ Masamba Faati boobu ci dëkk bi moo fi muritu lim ñam bokkaloon daara ya lim ni mu bokkee nag maam Cerno yëpp nekk fi ñu bokk jenn ci daara ji ak sëñ Baara Xari Faal yëpp daanaka dégg ci moom kon moom ku yàgg ak sëñ bi la ku amoon pas-pas la ci moom ku déggoog moom la ku muritu la it ba mu wàcce ko waaw moo tax kayit wi ñu dégg nga dégg si ñu bind usoolu Tuubaa sëñ Masamba bu saa nga ca ñi njëkk Tuubaa fukki nit ak juróom-ñaar yee maa ngi ci biir kon nag bisam lu ñu war a barkeelu la ku ñu war a fàttaliku la ndax njëlbeenu sëñ bi lépp yàlla xewee na ko mu bokk ci ña ko teewee te bokk ci ña ko nangul njëkk géej gi mu tërbiyewu nangul ko ca Daaru Salaam jaag ca Tuubaa jaag ci lépp kon nag loolu tawfeex la bu amee bis buñ ci ñëwee siyaare si rek moo ñu fendi ak feddali bokk gi ak li nga xam ne daanaa ko dégg lu bari sëñ Abdou Khadre di waxtaan ci moom waaw kii maa ni mel noonu rek moo tax ñu ñëw fi ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di ñaan rek ngeen roy ci moom rek moom kuy roy ci moom ni sëñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni danga ni mel waaw loolu mooy taalibe gu rafet ak lislaam ji rafet waaw ñaar yëpp la boole woon waaw ak nangoo toppe bu wér a wér waaw ndax ku ne xam na it sëñ ni mu toppe woon sëñ Mbàkke Buso ci wàllu bokk it googa wetti nam ca topp gu rafet ga mu ca defoon ab royukaay la ci waaw kon nag yàlla na ci yàlla dimbali ndax lu bari ci cëram rek da ko dugalaat ci biir cërub sëñ Mbàkke ci toppee rek waaw loolu kon nag waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu
pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf